mu ne wàccal xayaati ya lahu suróora mu abadan waskur liyal buróora mu ne yow suñu borom wàccal yàlla na nga def xayaati yi sama dund lépp suróora muy ay mbégte lahu ñeel yonente bi waaye nag mu abadan mbir mu doon mbégte moo xam ne lu ñu saxal lay ne waaye waskur yàlla na nga sant liye ñeel ma buróora sama topp yonente bi salaay salaam mu ne wasal yàlla nga dool xel ba tey mi ngi indi turu ñuy wax arrahim mu ne wasal yàlla nga dool xel yaa rahim yow mi nga xam ne yaa jiiram ku lu soob ci àllaaxira na nga dooli xel sarmadan ci luy sax ba faw xaala sayidina ci kaw kii nga xam ne mooy sunu sang bi muhammadin turam mooy muhammad mooy ki nga xam ne muxti mooy aji joxe alxonla ak kawe muxti mooy aji joxe ji alxonla ak kawe bi ko ci sa kattan yow yàlla wasali maa ngi lay ñaan nga dooli koolu sarmadan ci luy sax ba faw ali ci moom yonente bi fii ali ànd ko waa këram ñëpp wasax bi ak ay saabaam yëpp yi nga xam ne la day nekk nañ fa moom yonente bi salaay salaam mu ne waxu moom yonente bi ko xamut àll si mooy ki nga xam ne bii ci darajaam yow yàlla jalawtu ci nga wuñ mooy dàq ci nga dàqee alxaalika lépp luy lëndëmu biddaa ci nga ko dàqalee ci darajaam xan kulli saalikin wëlis bépp aji soobu ci yoonu yonente bu góor wa kulli saalika mu wëlis bépp aji soobu ju jigéen ci yoonu yonente bi salaay salaam mu ne waxu moom yonente bi àll si mooy ki nga xam ne yow yàlla bii ci darajaam jalawta ci nga wuññee mooy ci nga dàqee alxaalika lépp luy lëndëmu biddaa ci nga ko dàqalee an kulli saalikin mu wëlis bépp aji soobu ci yoonam moo xam aji góor la wa kulli saalika ak bépp aji soobu ci yoonam moo xam ku jigéen la yonente ba waqaada yaa ko may bil imaani gëm yàlla wal islaami ak islam yow yàlla yaa ko may ba tey wa ahsani gën caay rafet al ihsaani ihsaan waaye nag saa islam yi bi nga ko defe lii lépp saa islam yi mi borom ak womatul léppam maanaam jëm ci yow mu ne yow yàlla yaay kii womatal yaay ki jox yonente bi salaay salaam iman ak islam ak ihsaan waaye nag wa asara moom yonente bi mu feeñal alaq dëgg waaye nag wa nasar mu dimbale diine ka sa diina moo tamit wa asara te mu feeñal moom yonente bi alaq dëgg waaye wa nasar te mu dimbale diine ka sa diina waaye nag mu defee ko mu basiran mbir moom di aji bégal képp ku ko gëm ci aljana wa mun siran tey aji xopp ko weddi ci safara waaye nag kaman tasar comme ni nga xam ne noonu ko dimbale yow yàlla mu ne wàccaal yàlla nga defee yow yàlla bii ci darja yonente bi xuróofa xarafi tii yii almuqaddama yii nga xam ne mooy yu ñu jiital na nga ko def max boolatan mu doon lu ñu nangu barakatan mu doon barke waaye nag mu xasama doon loo xam ne lu ñu màggal la wàccaal yàlla na nga def xuróofa ay xarafam yëpp na doon bu saaraatin ay mbégte ma sëñ Tuubaa foo jëmee mbégte mi mu doon ay mbégte waaye mbégte yi mu ne tuniir yoo xam ne danañu leeral ñoom mbégte ya la ñuy bëri xalba la ci xolub ki nga xam ne yusali dana julli yusali dana jàng bihaa ci xasida gi yaa munir yow yàlla muy aji leeral ci moo tax man war foox yàlla na nga yëkkati yow yàlla li man ñeel képp koo xam ne yusali dana julli bihaa ci xasida gi yëkkatil sikkara aw turam waaye wajbur yàlla na nga jubbanti loxoo ñeel moom aji jàng xasida gi alxaatira xalaatam mu ne wajbur yàlla na nga jubbanti yow yàlla loxoo ñeel moom aji jàng xasida gi alxaatira xalaatam bu mu damb maanaam lam ci jubla mooy dalalal xelam wasra yàlla na nga hubbi moom ko jàng xasida gi saddara dënnam mu ngi woot yàlla na ko yàllaahu yow yàlla woo naa la yaa rahmaanu yow mi nga xam ne yaay kii xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna yaa rahimi yow yaay kii aji yërëm ku la sopp ci alaxira yaa man yow yaay ki nga xam ne xat sumi yaa tuddees nañ la bi malikin mooy aji moom ji waaye malikin tey buur mu ne yow yàlla woo naa la ci sa tur wi di ismu saat yow muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna yow muy aji yërëm ku la sopp ci alaxira te mooy ñu doon jaam fii ci kaw suuf yow yaay ki nga xam ne bokk na ci tur yi mooy malik mu ne ko yow mii xéwalaa ko bépp bindéef ci àdduna tey ajiram ku lu sopp ci àllaxira yow yaay ki nga xam ne bokk na ci sa tur yi muy ku moom waaye bu noppi doon buur mu ne ko salli maa ngi la ñaan nga dolli ko bi taslimin bu ànd ko sa dolli woon alal mu maliki ci kaw kii nga xam ne mooy ku ñu moom looki kooku sayidi mooy sangu kulli basarin bépp mbindéef wa malaki ak malaaka mooy kan mooy sayidna mooy sunu sang muhammadin turo mooy muhammad wala ali nee na salaat ko ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak saabaam yëpp fil haali tey ji ak wal ma ali ak delluwaay bi tamit ëllëgëmul xiyam mu ne yaa man yow yaay ki nga xam ne bii ci darja yonente bi xaddayta ci nga faje yow yàlla lii ñel ma arabi samay aajo kon nag waqutta yow yàlla maa ngi la ñaan nga womatal ma lii ñel ma bii ci darja yonente sallallahu alayhi wasallam lisaanal xarab bi li nga xam ne mooy làmmiñu xarab mu ne waqut yàlla na nga womatal yow yàlla loo ñel yonente bi xalaa watoon loo xam ne day nekk lu neex wuquutan nekk ay dund moo tax mu ne waqut na nga womat yow yàlla loo ñel yonente bi xalaa watoon mu doon loo xam ne lu neex wuquuta ak ay dund yaa man yow yàlla mi nga xam ne yaa def bi laf si sama baat bi laf si sama xasida gii jala mu gàccal al yaquuta wurusu yaquuta ak la muy gànjaru mu ne wa bi kitaabati lahu xut maa yësiit masaratan la dayka yaa baaqi masit mu ne waqut yow yàlla maa ngi la ñaan nga womatal loo ñeel yonente fi bi kitaabati ci sama mbind mi bi kitaabati ci sama xasida gi bi kitaabati ci nuuru daaren na nga ci womatal yonente bi maa loo xam ne yësiit dana ko dolli masaratan ay mbégte waaye nag la dayka fa yow yaa baaqi yow yàlla mi nga xam ne yaay ki fees sax ba faw
waaye masiit yaay aji dollal yow yaay ki nga xam ne yaay aji buuñaa ji